أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوكي جولي دي مبوكي طالبين مبوكي ني سيطان نيب اك فيب فنيو واي مان دي سيطان ني نغي لين نوي مي نغي لين دي نوي دي لين زيار دي لين دالال تي سين بير ايميسيون يوبلو نداوي تي سين télé bi ngeen ko tam amé di A2J ñu tam ci and ak suñu mak soxna Fabintu ñuy waxtané lepp lo xamanteni ci ci suñu diiné la jëm. Xamna ñu dalal soxna Fabintu bayiko mu nuyo. Assalamu alaykum soxna Fabintu. Alaykum salam wa rahmatullah. Soxna daba ñoo ngi lay nuyu te di la ziar di ñu sétal ñep di len ziar di jittal ci nuyo bi señ Cheikh Sidi Mokhtar di ko ñaan mu ñak fi tawer ba lim bëgg liggéey ci yoon señ Touba yalla katan nako mu liggéey ko ni ko bëggé ñu nuyu ñi sétal ñep soxna daba. Jërëjëf soxna Fabintu. Comme niñ ko tamma défé chaque waxtaan bu né chaque émission bu né ñu indi benn thème waxtaan ci tey nag ñu fasiyéene waxtaanee li jëm ci sàkku xam-xam ak jàng. Képp ku ne jàng ne sàkku ndax booy jàng da ngay sàkku li ngay jàng am ci yéene. Tey nag ñu fasiyéene waxtaanee ci sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam nag mu doon loo xamante ni si farata la ci ñun ñëpp. Képp koo xamante ni sax yaa ngi képp koo xamante ni si yaa ngi wax ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sàkku xam-xam farata la ci yow. Tey nag soxna Fabintu ñu bëggoon nga waxal ñu tuuti rek ci li nga xamante ni si suñu borom subhanahu wa taala loolu la ci wax. Jërëjëf soxna dama si laaj bi. Sàkku xam-xam dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk si dund doomu aadama, ndax loo gis lu nekk ci àdduna ci xam-xam da lay tege. Kon lu mën di doon ci xam-xam day tege. Kon war na ab jurit fu mu toll rek muy gëstu ci mbir xam-xam. Moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu àdduna la. Te borom bi subhanahu wa taala daf ñu waxoon ne da ngeen ne xam pare sax maa jaamu yaa taxarifoo ni xabdaan tax bu doon ni fekkoon fa indam taxarifoo ni fekkay fa tax bu doon ni da ngeen may xam ba pare sax maa jaamu. Su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu. Kon war na dañoo war a xam kan moo ba dañoo jaamu yàlla war nañoo xam kan mooy yàlla. Xam kan mooy yàlla, xam lan lañ war a def ba jaamu ko nim ñu ko digalee ñu jaamu ko. Xam jaamu yàlla ba ñu ko def da nga war a xam. Kon loolu tam ci xam-xam lay tege. Nee na ñu xam ko pare soo ko jaamu. Beneen bi nga des mu wax ne laa yastawi lësina yax la moona wala lësin laa yax la moona. Ñi nga xam ne jàng nañ ak ñi jàngut duñ yam mukk. Nee na ndax ki jàng ak ki jàngul dinañ jam. Ba mu yàgg mu waxaat ne ndax ki gumba ak kii gis dinañ jam. Mu yàgg mu waxaat ne dellu ko waxaat ne laa yastawi lësina yax la moon wala lësina yax la moon. Waxaat ñu ne ki jàng ak ki jàngul duñ mas a yam. Ndax xam-xam moom dafa nekk loo xam ne dafay leeral ab xol di ko dundal. Li nga xam ne bu ab taw wàccee ci am réew ni muy dundalee réew ma. Ndax xam nga ne réew moo xam ne amul ab taw bekkoor dafay bëri. Kon ni bu taw amee ni réew ma di dundee gàncax gi sax ñu am lépp liñ soxla woon. Noonu mu ko taw ba di dundalee réew ma noonu la xam-xam di dundalee dundul doomu aadama. Ndax xolub doomu aadama xam-xam moo koy leeral mooy tax muy mën a xam li muy def. Comme ni nga xam ne ni noonu la ab lamp di leeralee
non la xam-xam di leeralee xolub doomu aadama soxna dama. Jërëjëf soxna Fa Bintu, comme ni nga ko waxee ni ni lamp di leeralee àdduna bi noonu la xam-xam di leeralee xol du loolu nga wax. Waaw kon nag sàkku xam-xam dafa war ci ñun ñëpp. ci kaw loolu yonente bi salaamu aleyhi wa sallam moom it ñàkkul ne am na lu mu ci wax ci sàkku xam-xam bu dee teewlu nga ko soxna Fa Bintu. Yonente bi salaamu aleyhi wa sallam bi Jibril ñëwee ci moom da ko bi mu ñëwee yoonam mu njëkk da koo jàngloo yonente bi salaamu aleyhi wa sallam xam ko ne mënta jàng mu ñëwaat waxaat ko xam ko ne mënta jàng. Bi mu ko xojee nag waxal na ko jàngal iqra muy saar yi nga xam ne moo njëkk wax ci alquran muy iqra bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka alakram allazi allama alinsana ma lam ya'lam. Ne ko jàngal sa turu borom sa borom mi nga xam ne moo la bind moo bind doomu aadama di ko jàngal sa borom bi nga xam ne moo la teral nga xam ne moo xamal doomu aadama lu mu xamut woon sëñ tu salaa salaam soo ko jàngal lu ko Jibril wax nga xam ne moom mooy aaya bi njëkk mën nañ ne mooy aaya bi njëkk wàcc ci alquran yonte salaa salaam daal ñuy xamal nag nañu xam-xam kat farata la julit bu góor ak julit bu jigéen ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sàkku xam-xam farata la si julit bu góor bi ak julit bu jigéen bi waxaat ñu ne atlabul ilma wallaw bi siini na ngeen sàkku xam-xam doonte da ngeen dem ba siin waxaat ñu ne taallamu min almahdi ila allahdi sàkku leen xam-xam bi leen tegee ci ber safa bi ngeen dem ci jaat waxaat ñu ne al ulamaau warisatul anbiyaai borom xam-xam yi kat ñoom ñooy doon yonente yi boo ëllëgee waxaat ñu ne al ilmu nuurun muy xadis bu gàtt bu am solo ni xam-xam ak leer la. Soxna Fa Bintu yonente bi salallahu aleyhi wa sallam ñàkk ne moom tamit dikk na ci sàkku xam-xam mu am lu mu ci wax moom tamit bu dee teewlu nga ci li nga xamante ni si yonente bi salallahu aleyhi wa sallam moom la wax ci koo xamante ni si day sàkku xam-xam wala muy jàng. Jërëjëf soxna Daba yonente bi salallahu aleyhi wa sallam bi Jibril ñëwee ci moom li mu ko njëkk a defloo mooy jàngloo ko ne ko jàngal moo ko ma ana bi xaari man de jànguma mu del ko gësamaat na ko jàngal mu ne ko ma ana bi xaari bi mu ko defaatee ñetti yoon nag bu yonente bi salaam salaam xam ko ne jàngul Jibril la soog ko wax ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insana min alaqin iqra wa rabbuka alakram allazi allama bil xalam allama alinsana ma lam ya'lam. Ne ko jàngal sa turu borom sa borom mi nga xam ne moo la bind si lumbu deret jàngal sa turu borom mi nga xam ne moo la teral ki nga xam ne moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon jënte salaam salaam daa koy baamu jàng loola nga xam ne moo nekk saar bi nga xam ne moo njëkk a wàcc si alquran jënte salaam salaam bi mu jógee ci loolu tamit jàngal na ñu ne xam-xam kat faratal si julit bu góor ak julit bu jigéen atlabul ilma talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin waxaat ñu ne atlabul ilma wallaw bi siini na ngeen sàkku xam-xam doonte da ngeen dem ba siin waxaat ne taallamu min almahdi ila allahdi na ngeen jàng bu ñu leen tegee si berce ba bu ñu leen teg si jaat da ngeen a war di jàng waxaat ñu ne al ulama warisatul anbiyaai nee na borom xam-xam yi ñoom ëllëg si ñooy doon yonente yi waxaat ñu ne al ilmu nuurun xam-xam kat ak leer la comme ni ko sëriñ bi waxee rek ne al ilmu fihi hayatun lil xulubi kama tahiya al biladu isama masaha al mataru xam-xam day dundal am réew day dundal ab xol comme ni nga xam ne ab taw noonu lay dundalee am réew am taw bu amee si am réew ne réew ma di dundee di naate ne na xam-xam noonu lay leeralee ab xol waxaat ne al ilmu yajlul ama al xalbi saaxibihi kama yu jalli sawaada surmatal xamari ne na xam-xam tamit day gindi ab xol xol bu gumba xam-xam da koy dindi da koy gindi ba borom xam fu mu jëm mooy al ilmu yajlul ama al xalbi saaxibihi xam-xam day wammat gumba ci xolu borom comment yu jëli sawaada surmatal xamari comme ni nga xam ne ak leer noonu lay feeñe ci guddi lëndëm comme ni nga xam ne weer noonu lay leere ci digg lëndëm noonu la xam-xam di leere ci xol koy jàng soxna Daba.
jërëjëf soxna Fa Bintou, niñ ciy déggee rek mooy comme xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bim ne sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Kon dañuy nañ bàyyi xel xam ni sàkku xam-xam ñun ñëpp dafa war ci ñun, dañ koo war di def. Soxna Fa Bintou, Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul moom tamit am na lu mu ci wax. Bu dee teewlu nga ko fii nga baaxe ñu ko baaxe ko tamit mbokk yi nga xamante ni si ñi ngi ñuy seetaan. Waaw, jërëjëf soxna Daba. Sëriñ bi moom boo dem bu ñu demee kii tasawur si xaar bi ñuy jàng nga xam ne mooy turu émission bi di yóbbale ndaw yi, mu ngi fay wax ne yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an yalhuda wa bilhulu mustaxilu. Yéen ndaw ñi bu leen soxla woo dara dul jàng ak njub, ne fastaxilu bil xibsi wa tilaawa, na ngeen ni soxla woo ci jàng ak mokkal wut tani bu ma jaale sa saqaawa. Da ngeen ne mooy jataay way texee di jataay way texee di na bu nga waxee mooy jataay yi nga xam ne ay fo du jëm ci àdduna moo fay am. Daanaka boo fa demee dafa jël lenn li loo xam ne li ci yàlla la jëm mooy jataay way texee di ngeen moytandiku ko te sax ci jàng ak mokkal. Mu ne walaa si moom man laa yeesaalu abida, na ngeen taqoo koo xam ne du leen di jaam boromam di la jëm ci ak njub. Koo xam ne nii ci boromam rek la jëm ci ak njub na nga taqoog moom, ndax taqoog ku koy def dina waral nga koy def. Ndax ni ko olof di waxee rek loolu tax ànd la ka koy def. Sa sëriñ bi dafa waxoon ne anil mar ila tasal wasan an xarinihi kullu xarinin bil maxaarin yaxtadi, ne nit ki boo ko bëggee xam laajal ko muy àndal, ndax àndandoo boo gis ca ka muy àndal ca kooku lay roy. Kon sëriñ bi nee na ñu taqoo koo xam ne bu dañ di jaam boroomam. Kon àndandu da ci am solo lu soxna Daba. Koo gis nit di ànd ak moom, kon kooy àndala na nga xool ànd ak ku jub koo xam ne nii yàlla ko ñor. Ndax loo gis nit di ko def nga ànd ak moom bu yàggee rek mu daal lay yóbbaale si loola. Moo tax sëriñ bi dañuy waxal ne walaa si moom laay soxna abida yi rabbi ilaahu laa xaayida. Fu kulli man baatara waxta sixari ñeen koo xam ne bi nga nekkee ndaw gaawtu nga jàng jëm ci ak njub istaraax waxtal kibar, nee na boo nekkee mag dangay daal di noppalu. Koo xam ne jëm bi nga nekkee ndaw jëm nga ci ak njub boo màggee da ngay daal di nopp la. Mooy ndax ki nga xam ne dafa nanguta jàng ci waxtu ndaw bu màggee rëcc ci dëkk ci mujj wax lam bi ànd man abaata àlluma waxta sibaahu sayullaahi na damaa waxaat ñu ne wax lam bi ànd maa tafaawutal wara fan ilm wa diine yakuuna fasbira. Ki nga xam ne raw li nga xam ne moom la mbindee fi rawante mooy xam-xam ak diine, nee na ku gën nit rek ci loolu nga fi gën waaye du ci aw askan. Te sayidna Ali karamalaahu wa tafoo dafa waxoon ne annaasu min jihatil ansaabi ak faa abuhuma aadama wal umma xawaa wa in atayta bi sax si min sabi xasabin yu faaxiruuna bihi fa tiin wal maa o. Ñee ne nit ñi ci wàllu askan ñoom ñëpp ñoo yem, aadama mooy seen baay, xawaa mooy seen yaay. Nee na bu nit dikkee si yow di jaay aw askan di ko titaroo na nga xamal ne lii lépp kat ban bala ak ndox ma. Ndax sayidna aadama alayhi salaam yàlla ni ko bindoon ci ban ak ndox, te ñun ñëpp si aadama lañ bàyyeekoo ak xawa ko, ñun ñëpp si foofu lañ jógee. Moo tax mu ne bu ñu dikkee la jaay askan nga xamal ne ko ñun ñëpp foofu lañ jógee. Ndax nit lu muy gënee ni muy gënee moroomam mooy xam-xam ak diine. Waxaat ñu ne xam-xam kat day dundal ab xol, di leeral ab gis, comme ni aw yat di wëmmatee gumba. Fan ilmu yoxii xal ba man taalluma yunawiru nafsa kama yudlu ima wax lam bi ànd maa tafaawata wara fal ilm wa diine yokkoon fasbira waxaat ne alxilmu yahya xal ba man taalluma yunawiru nafsa kama yudlu ima waxaat ne al ilmu lil nafsi nuurun tastadillu bihi ala lxaqaaixi misla nuuri lil ayni. Ñu ne xam-xam ci bakkan ak leer la boo xam ne moom lay tegtaloo ci ak dëgg loolu comme ni ak leer di leerale ay bët noonu la ak xam-xam di tegtal leeral di ko tegtal nit ki ci ak dëgg. Kon bu ko foo fekk borom xam-xam yaakaar na si ak dëgg rek lay war a mën a nekk soxna Daba. Kon loolu laa amoon si lu may wax si. Jërëjëf soxna Fa Bintou, waxal nga ñu ci yenente ci suñu borom subhanahu wa taala lim ci wax dikkal ñu ci yenente bi dikkal ñu tamit ci Serigne Touba Khadimul Rasoul moom tamit. Waaye soxna Fa Bintou, xam nga sàkku xam-xam dafa doon loo xamante ni si nit ñi dañ ko yombal ba mu ëpp jàpp nañ ni daal lu yomb la. Est ce que ni ko nit ñi jàppee noonu la yombee? Soxna Daba, sàkku xam-xam nag moom yombul, dañ koo yombal waaye yombul ndax metti na
dafa nekkul loo xam ne nii lu neex la, dafa metti. Ki nga xam ne day sàkku xam-xam, te sàkku xam-xam rek tax koo jóg, du mën a yomb ci moom. Te xam-xam une fois mu ànd ak coono, une fois mu ànd ak bàyyi yitte yépp jublu ci xam-xam. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ne wax la bi ànd la ilma sax bun laa yu naan ilaa bi xab si na seen am xëyla waxaat. Ngeen xam-xam na ngeen xam ne xam-xam lu jafe la di su ko am ci xëyla xaala duñ la gar si sa bakkan. Ndax dégg nit nettali xesa rek nga jàpp xesa ba keneen nettali xesa nga jàpp xesa ba nga bëri na waxtaan yoo xam ne boo ko déggee daanaka xesa la doon ba waxtaan yi jeex. Loolu tamit taxul ñuy wax xam-xam. Xam-xam boo waxee ne lii lay lii kat mooy lii da ngay wax ne fii la ko yàlla wax fii la ko yonente bi wax loolu mooy xam-xam nga wax fa ko yàlla wax fa yonente bi wax waaye di copier rek moom taxul ñuy wax xam-xam loolu moom xam-xam une fois mu jafe ndax nit du ko am mu ko ta gaañ si boppam waxaat ne xam-xam koo xam ne ni bañ ngaa jàng bi nga doonee xale bi nga nekkee mag da nga koy rëccu wala bi anama abata alama waxta sibaa sa ilaxi na dama waxaat ne isma dahu taaluma sixaari bi kaw nixii ka nax siful ahjaari wax nañ ne njàngam xalekat mi ngi mel ne nga bind si aw xeeru tooy wa sabbahu taaluma alkibaari kalkat bi fawxalmaa fil asaari njàngu mag na mi ngi mel ne ngay bind si kawam ndox boo bàyyee rek duta gis dara kon booy koy jàngee njàngu mag mu une fois da nga soy nekk toujours rek boo si jógee rek la ngay doon xool bëggoon lépp doo ko am waxaat ci kon kaati man ne fala in mu laa yoxtaa li man yox saa tawaa xam-xam kat dee su ko jox ko ragal coono bal tabbu naa abdan sa burun yul xemu waxaat ne daawi mu àlla dar seen olumi mu taale an yaa way xatim sin li tawaa yëta jëm jëm na nga sax ci jàng lesan yi di ko baam comme ni nga ko waxee woon fee ne man taraka takk daal laa budde an yan saa ndax koo xam ne nii bàyyi nga di ni koy waxee sax di nafar du ñàkk nga fàtte kon une fois nga sax ci jàng xam di jàng leçon yi boole ko di nafar foo toll lan laa tas saxel bi risque israbul wara mu takka fi lu risque la si yota àllamu bu soxla mukk wërsëg yow mi nga xam ne yaay jàng yow mi nga xam ne yaay jàng kon bëgg a nekk di jàng bëgg nekk di commerce tamit mënta ànd ñun yow mi nga xam ne yaay jàng bu soxla wërsëg ndax sa borom kat mu takka fi lu risque la si yota àllamu mu nga fàggul wërsëg nga xam ne ki jàng mu nga fàggul wërsëgam bi su paree ci jàngam la mu soxla woon dina ko jox soxna dabal loolu la amoon si lu ma ciy wax ci jërëjëf soxna Fabintou waxtaan bi am na solo lool macha allah waaye soxna Fabintou xam nga sàkku xam-xam dafa doon loo xamante ni si lu am njariñ la ci suñu dund muy loo xamante ni si buñ ko sàkkoo ca anam bañ ko war a sàkkoo dinañu jariñ mën nañu sàkku loo xamante ni si ci suñu dund fii ci àdduna la jëm waaye mën nañu sàkku tamit loo xamante ni si dinañu jariñ ci àllaaxira muy lu ci mel ne ci jàng alxuraan ndax jàng alxuraan yonente bi salallahu alayhi wa sallam mi ngi naan talabul ilmi yonente bi salallahu alayhi wa sallam mi ngi naan iqra'ul quraanu fa innahu yaati yowm alxiyaama safian li asxaabihim maanaam jàng leen alxuraan ndax alxuraan ëllëg yowm alxiyaam day ñëw di ramb seen i borom soxna Fabintou est ce que bu ñu sàkkoo xam-xam dañoo war a sàkku xam-xam ba pare rek jël xam-xam boobu denc ko bañ cee jëriñ kenn wala xam-xam bi dañ koo war a jël tasaare ko pour dimbali ci ñi nga xamante ni ñoo ko soxla waaw yonente bi salaa sallam dafa waxoon ne xayrukum man taalama alquran wa alamahu nee na ko gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko xamle waxaat ne xayru naasi anfusuhum gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ jàng xam-xam pare di ko jàngale mooy ki nga xam ne moo gën ci yéen sëriñ bi waxaat ne xultu wa man yuridu illa rahmani fa yasutan sa dabara alquran koo xam ne nii bëgg nga ngërëmul yàlla tabaraka wa taala nay sax ci jàng alquran te di ko settantal jàng nag jàng alquran moo si war a jiitu ndax mooy jàng mi nga xam ne moo ñu jariñ mooy jàng sa diine ndax la lépp loo war def ci àdduna jàng sa diine moo ci war a jiitu nga soog a jàng reneen loo jàng ndax jàng yëpp moom baax na jàng moom mënta ñàkk te du wees tamit nag ci doomu aadama nit fu mu toll rek war ne doole ko ci xam-xam ci xam-xamu diine ak ci xam-xamu àdduna lépp ñaari xam-xam yëpp ndax da nga yàlla yonte bi dafa wax ne ihmal li dunyaaka ka annaka laa tamut abadan ihmal li axiratika ka annaka tamutu xadan na nga liggéeyal àdduna ba mel ne doo fi jóg waaye na nga liggéeyal àllaaxira ba mel ne suba ngay dee
kon ñaari xam-xam yépp ñoo ànd te sëriñ bi dafa xoon ne al ilm wal xamulu jëw xëraan li xayriya daarin yajlubaani nee na xam-xam ak liggéey ñaari wurus la ndax li yiwu àdduna ak àllaaxira rek ñoom ñaar lañuy ñoddi te lépp loo nit di am àllaaxira fii la koy amee si àdduna bu pare fii la koy liggéey si àdduna bu pare àllaaxira du fa waay am rek fii nga ko liggéey ci àdduna te lépp loo lu nit ki def rek ci xam-xam lay tegee ndax bu dee julli ci xam-xam lay tegee bu dee woor ci xam-xam lay tegee ba ci nit ki li nga xam ne moom nañ koy laaj bu dugg si biir ba am meelam li muy gàtt boo ko jàngul bu foofaa ak loo ko xam-xam doo ko mën a tont ndax boo eggee li ñu leen njëkk a laaj wax nañ ne may rabbuka kan mooy sa borom man nabiyuka kan mooy sa yonent maa kitaabu ko lan mooy sa tere wa maa diinu ko lan mooy sa diine li muy gàtt boo ko jàngul bu boobaa doo ko mën a xam te wax nañ ne laaj yooyu boo ko tontuwut wala yaasu bi laa kooku bu yërmande yàlla rek moo fa des sax na dabal kon war nañoo jàng bu baax a baax suñu mbiri diine bala ñoo jógee fii sax na dëgg la soxna Fa Bintou damay fàttali rek xadis bi nga xamante ne si moom la yonente bi salallahu alayhi wa sallam naan képp koo xamante ne si génn na àdduna ñett yi rek moo ko dese maanaam la dese ci àdduna mooy doom jo joo xamante ni si moo koy ñaanal mu ne isa mata axadukum min xata amaluhu illa min salatin sadaxatun jaariyatun aw ilmun yuntafau bihi wala aw waladun saalix yadamu lahu maanaam képp koo xamante ni si génn na àdduna bu fi bàyyee doom joo xamante ni si jàngaloon na ko mu koy ñaanal wala mu bàyyi fi comme lu ci meene daara wala jàkk ak bërëb yoo xamante ni si des na fa mën a jaamoo yàlla nga xamante ni si loolu barke ba da koy fekk ba fa mu tëdd beneen bi di sarax buy daw beneen bi di sarax buy daw maanaam sarax boo xamante ni si dinañ ko ko saraxeel kon bi ñu ci gën a ëppal solo mooy comme que tey ci jàng la ñuy waxtaanee mooy ki nga xamante ni si dafa am doom mu yar ko jàngal ko ba nga xamante ni si ba mu fi jugee dina ko jariñ di ko ñaanal kon jàng mi am na solo di jàngal suñu doom yi di jàngal suñu bopp jàng ba nga xamante ni si ëllëg bu ñu taseeg suñu borom subhanahu wa taala di bu ñu laajee nga xamante ni si moom lañ ñuy laaj ci mu yomb lool ci ñun te loolu buñ ko jàngul duñ ko xam te jàng dafa doon loo xamante ni si dafa war ci ñun rawatina ñuy jàng téere bi nga xamante ni si suñu borom subhanahu wa taala moo ko fi wàcce jox ko yenente bi salallahu alayhi wa sallam yónni ko ci képp koo xamante ni si rek mi ngi dund ci kaw suuf yenente bi salallahu alayhi wa sallam mooy kenn koo xamante ni si moom la suñu borom yónni ci ñi ci àdduna bi yépp képp koo xamante ni si mi ngi dund fii tey yenente bi salallahu alayhi wa sallam mooy ndaw li nga xamante ni si suñu borom moom la yónni ci moom te suñu borom subhanahu wa taala dafa yónni Jibril ne yenente bi salallahu alayhi wa sallam ne ko jàngal sagam yenente bi salallahu alayhi wa sallam moom la jàng war rawatina ñun ñii nga xamante ni si ñoo nekk fii te yàlla suñu borom subhanahu wa taala ki nga xamante ni si moom la tànn mu gën mënoon na koo bañ a def sax mu doon kuy jàng mënoon na koo xamal yépp waaye dañoo war a jàngee li ñuy jàngee foofu mooy sàkku xam-xam ñun tamit dafa war ci ñun parce que yenente bi salallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay ci moom lañ war a roy soxna Fa Bintou daara yi bari na fii muy junt foo xamante ni si fa nga war a mënee sàkkoo xam-xam bari na fi parce que bari na fi ñoo xamante ni si jàng nañ te mën nañoo jàngale képp koo xamante ni si am nga loo xamut ci sa diine dina jaadu nga woote laajte ko pour ñu leeralal la ca la nga xamante ni si moom nga xamutoon soxna Fa Bintou looy dolli foofu waaw xanaa di leen wax rek ni moom jàng moom bu njëkkoon la jafe woon waaye léegi moom jafeetul ndax fu waaye nekk fa ne am na koo den la koo xam ne mën na laa jàng sa mbiri diine su dul loolu ni nga ko waxee woon léegi internet bi boo duggee loo bëgg a jàng nga sa jàngal boo lee fekkee ko mosta jàng la sax al xuruful abadia di mi si biir boo xam ne boo laalee moom moo lay waxal baat bi
traduire la ko nga wax ak kon comme ni nga ko beggé kon jang mu nek na lo xamné jafétu ci kon wajuri war surtout wajuri war nañ ci gor gor lu bu baaxa baax xamal xalé yi ñeneen jang école limi baax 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 jang alcorane mako gën ndax jang yépp am solo ku ne xamné jang école tamit ci la bokk ndax sa mbir add yépp fofu ko mëna défé waye aduna dafa nek lo xamné du gatt la te aduna limi gatt dundu doomu adama mako gëna gatt comme niko way kat ba waxe won rek né aduna ganda li fi nek ganda luy gëna gan du yag ku ñu xamné luy gëna gan du yag te ak dundu aduna bi limi gatt dundu doomu adama mako gëna gatt te ñu xamné aduna tamit lo fi liggéey fi ngi koy bay ndax mësuñu gis nit liggéey am alal ba faatu yu bare alal ja mënta am kër yi rafet wala auto yi rafet ba faatu yu bare ko bam bir bamé loxu mëna def dul jëf ci bax dula ko fekk yow mu layen fa amal wala banun inama atallah bi khalbin salim kon fofu jëf ci bax rek mu fay fekk doomu adama te jëf ci bax nak mënta jëf mënta bax mu ko tégewul ci diiné tégewul ci jang ndax alquran il faut doomu adama jang ko soko mëna jaamu yalla ndax julli mun alquran mun ci ñak julli gi amul alquran kan xamna ne du julli te serigne touba dafa wax ni xam xam mo fete kaw jëf ndax jëf du bax mu ko fiek taxawul ci xam xam waye xam xam tamit du am jariñ mu ko li fiek borom jëfewul xam xam ba kon neena bul sagane mu ko xam xam ndax de dafa nek lo xamna luy bet la te day fek nit ci mebeti aduna waxane wala arada khurbu min mawla ko xamne beug na jegem boromum fal yaqra alquran wala yansa ne jang alquran ta bu ngoy fatte te wajuri tamit ñu xamne ki nga xamne wax nañ ne parfum dafa faatu wala yaayam faatu mu nekk xale bu demee ba am juróom ñaari at ñu yëbu ko daara di ko jàngal bu eggee basine ni bu ko njëkk a jàngal bu ko xale bu waxee jéggal nañ yaayam jéggal yaa papaam kon lekk na loo xam ne kenn wëru koo sàggane sax na dama war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te xale yi tamit ñoom itam ñu góorgóorlu ci nangu cee sonn ndax gis nañ ne ñoom it am na ci ñoo xam ne seen i parents dañuy sonn loolu tax ñoom it du nekk seen bëgg-bëgg loolu lépp ñàkk xam lay doon waaye bu ñu ko xamee lay yaakaar naa dinañ ko nañ ci gën a góorgóorlu sax na dama. Jërëjëf Soxna Fa Bintou réew mi ñu nekk moo naqaree yare naqaree sax koo xam-xam ndax da yàlla dafa def ñu nekk ci réew njàmbur ñu am loi yin fi teg ñoom tamit ah ñu tegal ñu ne dañoo war di jàng fi mu ne fii nga yar fi sa doom wala nga jàngal ko day jafe lool sax waaye nag yàlla nañu yàlla jàppale rek ba nga xamante ni si yéene bi ñu am ci yéen mu mottaliko di leen ñaax pour ngeen gën a góorgóorlu fonk seen diine fonk jàng mi te xam ne njàng mi di alquranul karim wala xadisu rasulillahi salallahu aleyhi wa sallam ak yu jëm ci li nga xamante ni waxu yàlla la waxu yenent bi la waxu sëriñ touba xaadimu rasul ak ñi nga xamante ni si indi nañ tamit wax yu mel noonu ñoom ñëpp liñ bëgg rek mooy ñu tegu ci yoon bu kenn rëyee jàngi nekkal mag ak at yoo mën di am bul rëyee jàngi parce que la ngay jàng yow lay jëriñ du jëriñ kenn te rëy dafa doon loo xamante ni si ci melokaani suñu borom yi la bokk képp koo xamante ni si def nga ko rek rëy googu mën na laa alak kon nañu bañ a rëy ñun ñi nga xamante ni si ay mag lañ te xamuñu dara ñu xool koo xamante ni si moo ñu sut xam-xam ñu dem fa jàngi fa ndax dinañu jëriñ Soxna Fa Bintou xanaa ma bàyyi la rek nga wax sa kàddu yu mujj. Jërëjëf Soxna Daba man moom li may tàggatoo mooy di gën a ñaax xale yi rek xam nañu réew moom li nga ko waxee rek réew moom neexut a jàngee sa diine neexut a yare xale waaye gis nañ ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax di sant bu baax di gërëm ñëpp di gërëm surtout waa Gansoul Mokhtadine nga xam ne ñoom lañu yàlla booleen gis nañ ne ñoom moom wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax seen mbiri diine seen kemtalaay kàtta ñu ngi koy def wax dëgg yàlla bari nañ ñoo xam ne ñu ngi roy ci ñoom gis nañ bu baax a baax ni ñu ngi soppi ñu bëree bëri ndax ñu léegi ñu bëree bëgg a mel na ñoom ñu bëree ngi créé ay daara di def ay daara di jàng ndax bëgg a mel na ñoom ñu leen di encouragé rek di leen wax ne nañu gën a góorgóorlu suñu borom jàppale leen ba fuñ bëgg a yóbbu liggéey bi ñu yóbbu ko fa wax dëgg yàlla xale yu baax lañ ñu ngi leen sant di leen gërëm
di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi seetal ñoom ñëpp suñu borom defal leen tawfiix, defal leen saxada sa daara ni, di ñaanal tamit waa télé bi suñu borom yokk leen ba ca kaw a kaw. Jërëjëf soxna Fa Bintou, waxtaan bi am na solo. Njëwit ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, yàlla jàppale la, sàmm la sa njaboot ba yéene bi nga xamante ni si am nga ci ñoom nga mottaliko. Yow tamit gis nañ sa taxawaay ci li nga wax ci waa daahira kanzul boobu noonu, ah ñoom ñëpp ñi ngi lay sant di la gërëm, parce que gis nañ ni nga leen taxawoo heure bu ne yaa ngi sonn di leen jàngal, di leen xamal seen diine. Te ki nga xamante ni si moo la xamal alif rek amoo fayam wax ma la nag, ki nga xamante ni heure bi ne bu ne mi ngi jël temps di la jàngal. Kon yow tamit ñi ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal tamit waa daahira kanzul muxtadin boobu tamit yàlla yokk leen yàggal seen taxawaay, yokk leen ba nga xamante ni si yéen a ji am ci diine ji tamit ñu mottali ko, ñoom tamit ñu ngi góorgóorlu di sàkku seen diine. Xanaa di leen gën a ñaax rek wax leen ñu gën a góorgóorlu, te kenn ku ci nekk jox sa morom cër rek lu waay tane sa morom nga dimbali ko. Xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje ci fii ak ay bis rek incha allah ci seen biir émission yóbbalu ndaw yi ngeen ci ànd ak seen mag seen rakk soxna Daba ak seen mag seen rakk ba tey soxna Fa Bintou Ndiaye. Xam naa dan leen di jox dig daje fan yi ñu jëm incha allah ci seen télé A2J. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.